te lii may bëgg a wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko waxoon nee na xajul ci jenn aajo maanaam laajul sax nga xaar ba am aajo soog di ko wax saa soo xëyee suba jëlal sa kurus wala say baaraam nga def ci juróom-ñaar laajul kurus parce que bëriwul bu jant bi soowee ba ngoon nga jël say baaraam nga def ci juróom-ñaar jàpp leen hasbiyallahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul harshil azimi guddul gàtt na hasbiyallahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul harshil azimi képp ku koy wax set suba set ngoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul jenn aajo jooy am lu dul ne suñu borom dana ko sottal ci num gën a gaawe